secret am secret ubbeeku secret tawféex secret boo xam ne képp koo xam ne góor-góorlu nga ba def ko kon ni ma ko waxee incha allah yàlla dana la may alal yàlla dana la may xaalis yàlla dana la defal tawféex ndaxte dañoo toll si jamono joo xam ne métti na jafe na ndax soxla yi xaalis moo koy réglé feebar yi itam lu si gën a bëri mu ne wax ne yàllaa koy faj waaye nag xaalis bokk na si kër yi xaalis a koy tabax oto yi xaalis a koy jënd bien yu bëri xaalis itam mooy tax nga mën koo am moo tax tey ma fas yéene jox leen benn secret boo xam ne comme ni nga ko gisee noonu man moom laay jëfandikoo yi muy la xalq samaawaati wal ard muy mbir mu am solo dinaa si ñëw gën leen ko yàttalal incha allah te di leen wax tam ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a def istixaara di seetlu seen mbir moo xam si wàllu diggante la wala seen mbiru bopp mu ngeen yónnee message si numéro boobu di affiché si écran bi incha allah kon secret bi ma leen di jox tey aaya bi ñuy wax la xalq samaawaati wal ard la xalq samaawaati wal ard mi ngi nekk alquran la xalq samaawaati wal ard akbar min xalqi naas walakin aksaru naas laa ya'lamuuna moom ngeen di bind 70 fois ñu koy wax juróom-ñaar fukki yoon soo ko bindee 70 fois nga jël ko xoj ko si siwo nga ut ay billet maanaam billet xaalis boobu mënee ut billet bu gën a mag bi moo gën comme ni nga gis ne bii paquet bu 100000 la moom lañ jël di ko def si biir saafara bi waaye nag ngeen bàyyi ko xel di ko tëj ndaxte lii moom am na noo koy defee moom yaakaar naa boo ñëwee doo ko fekkaat buñ la càmmoo ñëw moom doo ko fekkaat waaye nag da ngeen koy def foo xam ne daal da ngeen koy xooj mook billet yi nag yaa xoole mun naa nekk benn billet ñaar nu mu gën a bëree itam gën a gën waaye itam ku nekk ak sa moyen yaa xool billet bu la neex nga def mun ngaa fa def billet 10 000 500 1000 francs en tout cas daal la nekk kayitu xaalis nga def ko si biir dégg nga faral na di ko sangoo lu toll ak juróom-ñaari fan su juróom-ñaari fan yi pare mën ngaa jël xaalis bi nga lekk ko nga génne si tuuti rek moo xam 1000 francs la wala téeméer wala nangam wala lu mënti doon nga génne ko sarax daal nga sarax ko nit dégg nga lii moom képp koo xam ne yaa ngi tàmm di ko def chaque weer wallahi al azim doo tàllal kenn ndox di ko ñaan yàlla dana faj sa soxla yi te itam mbir mu màgg la képp ku koy jëfandikoo daal si gàttal wallahi al azim kenn du la gis di la yërëm yàlla dana la defal tawféex yàlla dana la ubbi yàlla dana defal jàmm defal la salaam lépp loo xam si ni yaa ngi koy xëccoo rek ak ci lu mënti doon si lépp loo mën a yëngatu yàlla la si defal ndam te yàlla dana la defal am bu yaatoo yaatu kon ñu ngi yem fi ba subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu